Senevision.com wóor la ñuy tëggoo Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. asalam de xayma yi ba Ndoyeen ba Daaru Karim musoobe ñëpp ña ngi sama ginnaaw. moom Khadim Gueye sopp na bi muy fësal ak bëggam ak ku jàppale ci njiitum réew mi président Macky Sall waaye mu jàpp ne ñu mu teg fii dañu ko gannaawal. maa ngi si parti Macky Sall APR ba ñu maa nekk si ginnaaw kenn nit waaye ñi fi nekk président teg leen fi ñu war a jàppale jigéeni gox yi ak sancaani ñooñee ñoo defut seenu liggéey ma yaakaar ne nag ñi fi nekk nekkal fi président ni ma koy waxee seeti wun ku ëpp mbooloo Xaadim sopp na bi financé ji wun ku ëpp mbooloo Xaadim sopp na bi kon pourquoi ak lu waral ñu bañ ñoo gestu bàyyi nu xel jàppale nu ñu mën a jàppale suñu jigéen ñi am danoo bëggul ku baax te moyen yi ñëw na lim leen jox dañ koo joxul ñi nu ko war a jox ministre Antoine Diome semaine yàlla ma ngi Touba pourquoi ñu wan ko ku mel ne Xaadim sopp na bi waaye ñi koy naq ñëpp mu leen di jox ay audience amuñu ñaari électeur te mënuñoo prouver président Macky Sall dara nanu wàcc si base politique bi xool jeune talent yi am base am mbooloo ñu jàppale leen ñu jàppale seen i jigéen ñu mën a liggéey bu ñu ko defee président dana am ndam bañu ma président waa Touba bañu ñu président ñin fi nekkal fi président ñoo defalul waa Touba dara defalul jigéen ñi dara kon nu leen di jàppalee. ba tax na mook mbooloo mi mu àndal daal dinañuy banque seeni loxo li fekk waxuñu ak moom. maa tax ngeen am électeur tey leen seeni électeur ba ku ma ne leen wateel leen ko ngeen wateel ko. foofu la ñuy jaar fu mu jaarul ñun jaaruñu fi. koy jàppale tamit moom la ñuy jàppale bu soobee yàlla. koo àndal rek bu soobee yàlla dañ ciy niin bat takk ci rip. fu ma wooyee dinaa wuy ji ndax sëñ Xaadim defal na ma lu ne bale bii rek moo ma ñor liggéey sëñ Tuubaa moo ma ñor te mi ngi ma ci jàppale guddi di ma ci jàppale bëccëg. bisu wote ba yow la ñuy woteel yaanu moom fu ne neex jëwee moom nag mi ngi xamle ne bañul topp ci ginnaaw kenn ngir jàppale njiitum réew mi président Macky Sall ba tax na mi ngi tàllal loxo ñi nga xam ne ndamal président Macky Sall ñor na leen. bañu maa topp ci ginnaaw kenn waaye képp ku ma tàllal loxo boo ma tàllalee loxo boo ma jàppalee lu ko jar jàppale sama jigéen ñii nekk sama ginnaaw ak sama gox bi loo bëgg maag yow loo suuru ma daanal la ko képp koo xam ne nee nga dalaa bëgg jàppale président bëgg mu am ndam si biir Touba maa ngi lay tàllal loxo te man ku ma àndal nga am ndam barke yonent bi ku ma àndal nga am ndam ku ma àndal nga am ndam. moom Khadim Gueye sopp na bi mi leen ndaje mu ngi ko doon amalee ci Touba mu jot a génne enveloppe bu toll ci 100 000 francs ci ay moyens boppam jot koo jagleel jigéen ñi waaye muy xam le ne moom liggéeyal njiitum réew mi président Macky Sall rek moo ko ñor ba tax na mi ngi tàllal loxo mbooleem ñi nga xam ne ndamal njiitum réew mi ñor na leen ci élection législative yi.